أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fun mën a ne di leen jaajëfal ci appel yi di leen jaajëfal ci message ci whatsapp yi bari na ni ñu ngi woo duñu jot waaye nañu xam ne xaw a jàpp rek mooy li ko waral mbokk yi tey nag dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn sirru muy benn secret bu am solo boo xam ne bari na mbokk yi na koy faral di laaj muy képp koo xam ne da nga bëgg oto képp koo xam ne oto day sa yitte nga bëgg ko am ci lu gaaw fexeel ba def secret bi incha allahu rabbi boo ko defee diir bu gàtt suñ borom dina la taw feexal oto te boo koy am tamit bu baax a baax lay doon xanaa bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañuy defat ab fàttali comme niñ koy defee ci suñu yeneen vidéo di la wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné ko ci seen bi ñoo ngi dee ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko say xarit mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni du ko ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def listixaar à distance même dañuy def tamit seetu ramlu waaye nag ramlu bi am na ay waxtu yu ñu koy def moo xam nga nekk ci réew wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la seetal man nga ñu contacter boo nekkee Sénégal wala nga nekk bitim réew ci numéro Sénégal bi am na WhatsApp bu dee mbokki Gambie ak li ko war mën nañu contacter ci numéro boobu mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo bokk ci groupe WhatsApp bi tamit mën nañu contacter ci même numéro bi waaye nag groupe WhatsApp bi am na ay sart yu ñu ci bokkee képp koo xam ne am nga ay laaj wala vidéo yi am lu desee leer mën nga bind say laaj ci commentaire yi wala nga woote ci numéro bi rek incha allah rabbi des na la leeral di wax mbokk yi nga xam ne tamit dañuy yittewoo garab yi kàttan muy garab musxab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom la leen indil tey waa secret bi da ngay bind alam nasrah laka rabbi habli sayara wa wadahna anka rabbi habli sayara allazi anqadda thahra rabbi habli sayara wa rafahna laka rabbi habli sayara sikraka sik rabbi abdi siyaara raka rabbi abdi si maanaam bu ma la koy tënkal ci tënkin wu gën a gàtt rek alam nasara ngay bind keef goo yëg nga bind rabbi abdi siyaara maanaam bépp keef goo xam ne mi ngi ci alam nasara bu àggee ci keef gi rek la ca topp rabbi abdi siyaara lay doon ba alam nasara gi jeex boo noppee lii da nga koy bind lu tollook maanaam 18 muy adadu ayu 18 kayit ngay wut kayit bu ci nekk nga bind ci benn alam nasara comme nii nga koy bindee boo noppee nga wut loo xam ne dafay jóge ci motooru oto am na lenn nag loo xam ne yeneen matière yoo xam ne moom lay àndal waaye yooyu nag xëy na di lees mën a joxe ci vidéo bi waaye képp koo xam ne yitteel na dëgg rek mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi di wax ne secret bi tey moom lañ amoon yéene partagé ko ak yéen di la wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo nga abonné te seen vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni du ko ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di wax yow mi bëgg def lu listixaar tamit mën nga ñu contacter ci numéro bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf